Je ne suis pas infirmière, mais j'ai fait vacciner mon enfant parce que c'est important pour sa santé. Je ne suis pas infirmière, mais j'ai fait vacciner mon enfant pour qu'il grandisse en bonne santé. Je ne suis pas infirmière, mais j'ai fait sama doom ndax aar ko sama wareef la. Je ne suis pas l'infirmière, mais j'ai fait vacciner mon enfant pour éviter les maladies graves. Je ne suis pas infirmière, mais je fais vacciner mon enfant pour la garder en vie. Je suis infirmière, mais damay ñëw ñàkk sama doom ngir aar leen ci feebar yi. Man maay infirmière bi kon ñàkk naa xale yépp. nañu aar xale yi ngir aar leen ci jàngoro yi kon boog nañu ñàkk xale yi pour aar leen ci jàngoro yi. kon yow nag sama jigéen looy xaar pour ñàkk sa njaboot.